pourtant département de Linguère bu daan joxe résultat Benno Bokk Yaakaar wala beneen gouvernement bokk ngeen ci ñuy doon gën a wooteel gouvernement bi loolu lay tubaab di wax chercher l'erreur maanaam xool leen lan mooy problème bi nga gën a néew la kii seetale jox la ci cër yu gën a néew léegi booy wootee nga bokk ñi ko gën a dooleel ndax gën kaa bëri comme ni ma koy faral di waxee gars yi dañ lay ndóolloo xiif loola ba nga xam ne da nga xëy bés ba ñaari bés doo am loo togg bu ñuy jox la 5000 ne ma boo ma wootelee boo demee nga woote fas bopp fas bi wala nga woote mboq bi gars yi dugg ci bañ gàcce gi nii bugguma ko wor sëgam lekk naa 5000 am naa ko wooteel fekk moom ci wor la def la wor moom moo tax mu am 5000 yooyu ndax politique bu bon bi moo tax ndóol gi gën a yaatu Sénégal te dinaa leen ci jox benn misaal bu ndaw rek waaye bala loolu damay fàttali alal ju bari natt nañ ko dajale ko ne dañ koy dugal ci hydraulique wala mbéy wala paj mais boo xoolee la ca dugg fa ma waroon dem néew na gars yi dañ ciy seddu ba pare sedd ci seeni mbokk politique la ca des tuut doog a yegg ci la waroon jëriñ do askan